di ak famiti mo seen keur ga li lejo mak mama yaw eh cheikhuna mom mo tawam eh kuy awo buru keuram soxna tia dafa rew ba dafa dof eh modu keleer setan eh famiti ñew na di keleer setan waxtan retan. Yow bu fekkene beug nga nek ci ko continuer xala ñoo yow wara yamale deglu rek man yamale tax yow luma def ni gisuma fima toge liki ni do nga tax nga tok fi jogay
bo beugé sa nek ci kër gi neex rek mom bu fi tuddu nga xam way da nga gën kër gi yow yow nak jogay bu yebo nga jëm wut yër ndax yow sama yéré yi nga sol bo ba légui xolas yaa nga sol di jay nak ba lool ñu wax ni wa baxna wa baxna ah non noy mëna am de noppi len rek ma def ci yu baax ma ñepp noppi légui silence bu kenn noy ni jamm dina noy kat yéna mo yéna yar fay ndi jaay ma lañ jox li ah pañ ci nga jass baxna ñu pañ def lolu ci yeen légui bi nak mom xam nga seen yaay dafa genn waaw légui nak bu ñëwé waaw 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 kay sama tamen bob merci um pañ def na lo rafet waaw ñu joxal mako lay lay la mette bis yaa ma def no pañ la mu du bari nak ba ci ko defal la gi mi def pañ bi xam ko jangal li way ko jangal li ni la wara mel ki may mo na jaay yaay ma sha Allah borom teew la tato égalel di day ba ci reuy way legui ci at ya neex yaayo sama bëgg ngeen def li def mu baax laay laay kontan lañ ha ci ñu ko mo merci ma sama aaw bu ñaaw bi buru ko ha aaw mu ha ma ñew ci kër gi rek mu yaakal ma waaw kay ma koy nangul ma koy nangul aaw ma koy day way way sama jay dara ñu ay xolé bay leen goor fa dama bëgg ngeen bay ki di jay bëgg na nga wax ñi nak ba bax na ba legi bi na nga xamanteni mom sama dom sama taw bu goor bi kana kana cheikhuna da koy jay de wa cheikh da koy kat yi xalis xam na bako jox mu ko xalis de wa baba kay sama taw bu goor mom la jox ah mom nan na toilette nak di jay ci bako kat yi xalis de wa wa so jogay li dul li di ki la jesner la ko la ko tantam dina da koy katé xali jay ko katé go xali la la wax lo nga xassé wona ko merci jam merci jam li jogi ni mo fu mané mala mo ko ci kolte bi ah indi lo ko yow ak sa papa nak yenu ay sa dara ngay ko mom bo sa mu ko yor ko yow sa boss après dina ko tante yow jigen ni war na yow roy ci deug yalla yow ni yow ne ko ci geug rek ah di muru bané malay tante jigen ni war na ñoo roy ci yow dafa ñu dafa raar di jay di jay bal di jay taxawal waaw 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 nek muy tok du doy kan di tok lu doy sunu xibim tok dem kan kete la tedoy eh waxalo ko ci kom de ndax soxna waxalo ko ci kom de sunu xibim tok ki lay tok mo doy dama ne ki kuy tok sa doy xamnal ko sama fili fala gep da lak ki tok sa doy bu ma nepp la ka doy ci bir bay man dama sama wax wax nan he ma may jegul ah ma may jegul lay xam la may problème bi tante yow kontan na comme te di ñuma defal may content trop li mom yaako mom yow yaa rafet bay ndaysan content na trop man na may ci bir parce que man ngeen seen jotay bu ko jay na nga fi xabe bu bu ko jay de bu ko nga ay mama may tu de ni lay gis nga mu do do ba ba bay bay rek ba bal bal rek war gis nga fim dor bal bu dor sama dor yeb fi len nek ci gina bot sama gina bot sama gina na bal ne dor yene na ko da ok togal wa togal togal ci bay la beug jufu mo la defi togal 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 bir bu yem togal bi mom ah jobay mom ay way ay way ay way gata gi ma am tay way ay way lay ay way gata gi garu se ay way gata gi way garu se ko ko la ni yang mana nyaral bu la dak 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 ne ba ci ay way kan do gole ko do ko ma do ci plan ay way waaw jeul ngeen def yow ma sha Allah say teranga gis nan ko kontan nan waaw yi waye nak ñaaral mom ni la meuna mel waaw yow it awo kontan na ci yow ndax mom wax deug yalla teen nga ma sama jabar ji xana kay dala gëna da da ko bi ni papa waro wax lool ndax ba nga gisee sa ñaare di sama yaay ji nga andal li nak du waaw ko lool lepp du di wax da nga fu dem yow man dama kontan de da nga lan di nga bay ma yeb tuti nak joxol di xol eh cete ay wa di nga lere di na nga ma لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان